bisimila élection locale yi day aj bi du yomb de déedéet tribune yéene kaa ne aju élection locale yooyu day waaw daal dinay yokk nag meru opposition bi la mar di taali maa la wax loolu de dama ne la opposition bi ci boppam la mu bëgg nag moo ñu organiser élection yi la weeru décembre 2021 loolay dëgg waaye soxla wuñ ko 2022 laa la wax laas jiixi jaaxaa bi nga xam ne nag am na daal ci datab élection yi la waaw waa société civile bi day la ñu bëgg daal mooy janvier 2022 sur ce année réunion bu doy waar moom la ñu amal nag ngir élection locale yi 2021 wala 2022 en tout cas ñi nga xam ne nag ñooy boromi xam-xam la ñu woo experts yi ngir nag ñu daal di kon ate waaw ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca société civile ba day ak noonu liggéey ba ci sa wàllum opposition yi la ñuy sàkku daal mooy ñi nga xam ne ñooy saytu wàllum fichier électoral boobee ak ña nekk nag ca processus électoral ba day nañu gaawal seenu loxo liggéey bi lee ngir élection yi ñu amal ko laata 2022 yéeni kaay daaw da càmmine waaye gis nga nag laata loole waaw jàpp leen na front de résistance nationale ba day bëggatul dégg sax nag lu jëm ci wàllum dialogue même bu koy gént sax nee nañ bëggatuñu les ko yéene kaay ne front de résistance boobee daal dinay gedd dialogue ba maar day taali dama ne la société civile ba day la ñuy sàkku ci président Macky Sall mi lée mooy na koo xaaj ca digg ba gaañaa ngay def kon ay tractation day ngir élection yi ñu amal ko ci 2022 bi lay moom élection locale yi waaw muy weeru janvier critique yéene kaay ne gis nga élection locale yi nga xam ne kon nañu koo ajaat nii dana indi nag ab pëccëxoo jaxasoo ci calendrier électoral bi dëgg la waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Macky Sall tey day danañu ko voté ci assemblée de maar day taali sur quotidien dëgg la assemblée kay taxawaayu arbitre la nar a taxaw nag ci dàq élection locale yi ne waaye itam yokkal mandat wu élus locaux yi waay Samba tey ci àjjuma ji la Antoine Diome moomee moom lañ jox bagage yi de moo fay dem de le quotidien yéene kaay ne ñàkk a juboo bi nga xam ne nag am na ci datam élection yooyee front de résistance ba day dialogatul de dialogue déedéet te opposition bi la dama ne la dakal nañ seen participation ci waxtaan ya assemblée nationale kay tey lay ate l'observateur ne gis nga wàllum dialogue politique boobee waaw lambi golo ku jug daanu golo yaa ko moom lambi golo gi nga xam ni kon am na ca day ak wàllum dëgg sërëxal waaw tey nag laa leen di expliquer ñi ànd ak Macky Sall mi nan la ñu gasalee dëgg sërëxal opposition bi ba bàyyi leen ci biir saako yi te lépp nag ñu ngi ko jaare kon ci seenu saako te ay exigence yu opposition bi teg ci kaw table ci dëgg la enquête yéene kaa ne gis nga élection locale yooyu waaw Ndakaaru Njaay jël Jóob de coow li Dakar la xeex yi la muy bari yëpp ndeyu xeex yi la dama ne leen Ndakaaru Njaay jël Jóob la la wax même bu dee élection locale yi dañu koy dax teewul état major yi day ñi ngi namm seen ñi jàjj nag daal di ko taxaw maa la ko wax de lépp rek ngir gagné Ndakaaru Njaay jël Jóob parce que waa Pastef day tooguñu de toog déedéet Abbas Sall ne lu tax ñuy toog ñin ci élection yi Benno Bokk Yaakaar dong moo jiitu kon kii di Pastef ñin koy taxawuñu war Ndakaaru Njaay jël Jóob googe taxawu Sénégal bu Khalifa Babacar Sall waaw ña ngay nag yokk seenu jéego di multiplier kon seeni visite ci terrain bi maa la ko wax Nafissatou Diallo bu parti démocratique sénégalais day waaw nee na gis nga ñin PDS waxuñ sax Ndakaaru Njaay jël Jóob kese de ñin dañoo pare fépp nag laa la wax très bien ça en tout cas fépp a yëngu évidence Sénégal ne bokk gis-gis tamit woote nañu démb de waaye Papa Diop ak ñoom àndal day discours wàllum waaso diw séeréer la joolaa la tukulóor la olof waaw loolee la waa bokk gis-gis kon di naqarlu discours boobu baaxul de dëgg la looloo tax nag ba waa bokk gis-gis day ña ngay woon na classe politique bi yëpp ñu yéegal niveau bi na yéeg Papa Diop ak ñoom àndal ci parti ba day ñoom Moussa Diakhaté ak Moutada Seck waaw faseri nañoo amal ab tournée ci douane Matam gële aca Podor termine yéene kaa ne Podor de muy yëngu na de démonstration de force muy Cheikh Oumar Anne ak Abdoulaye Daouda Diallo bok sobli ne Cheikh Oumar Anne ak Abdoulaye Daouda Diallo day ba ñu boolee seenu doole nee na ñu weeri gis bokk ca parce que Podor gi la président Macky Sall ko moom titre foncier la na leen neex Cheikh Oumar Anne waaw parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di yëngoo ko tëbaka dal nii yëpp dañuy perte seen temps rek parce que sénégalais ñi ngi continuer di wóolu président Macky Sall ba léegi parce que xam nañ ne mooy l'homme de la situation way Samba Abdoulaye Daouda Diallo waaw nee na ab opposition la boo xam ne xamuñ fi ñuy teg seen tànk de di liggéey ci fitna di songo ay symbole république bi bëgg a tas ni sénégalais yi nekkee benn ba koo jaaree nag ci ay mbirum waaso discours ethniciste évidence sénégalais Alaaji Malick Gaye day maire Ñandaan mooy DG wu AGETIP waaw daal dina fay delloo njukkal nag président Macky Sall day parce que Alaaji Malick Gaye waaw nee na Macky Sall yéene dëgg la am sax ci Sénégal gi la ay ambition yéene kaa gi ne mobilisation ba daal en tout cas gars yi assuré nañ ko démb Direct News ne Seynabou Gaye Touré day département Tivaouane waaw daal dinañ koy delloo njukkal démb prix d'excellence du leadership local la parce que nee nañ Seynabou Gaye Touré moomee waaw daal dinañ koy ràññee lool ci wàllum création wàllum tabax di construction ak wàllum financement projet ci ay gox yu bare bari sax ci région bu Thiès
Tribune yéene kaay ne Aïda Ndiongue day waaw daal dinay fekki nag waa Benno Bokk Yaakaar yaa jum wala maa jum ma ne looloo am Aïda Ndiongue ci Libération yéene kaay ne Macky Sall sama frère la sama càmmiñ la xanaa xamoo leen ne man Aïda Ndiongue bi ma nekkee ci biir kaso bi lée Macky Sall moo doon joxe dépense sama kër Aïda ne waaw 24 heures yéene kaay ne gis nga waa Benno Bokk Yaakaar yi lée li leen war mooy taxaw ci kanamu seetu xoolaat seen bopp ci lu jëm nag ci wàllum wutal xëy gone yi lée parce que politique gu emploi ci boppam waaw volonté ba ca boppam nekku fa farataaluñ ko de nekkul ne lay di taxawaalu ak di organiser ay méga meeting ci kaw méga meeting di jàppale président Macky Sall looloy jox gone yi liggéey de déedéet maître Malick Sall day ci Sud Quotidien waaw ci rapport bi nga xam ne nag américains yi daal dinañ koy génnee ni la ci lu jëm ci wàllum ak yelleef doomu aadama yi teg naa ñi Sénégal waaw suñu ministre de la justice bi day daa xooti rapport ba de ko fale andu ca de maa la ko wax maître Malick Sall ne Sénégal amul benn leçon bu muy jëlee ci kenn ci wàllu woowu laa la wax maître Malick Sall ne suñu administration pénitentiaire bi la niñ ko géré tarkalla réew mi Quotidien pourtant gis nga kasaw Rebeuss bi la day ma ngay explosé laa la wax yow juróom benn téeméeri doomu aadama ñoo fa war a ne te la fa nekk toll na ci ñaari junni ak juróom-ñetti téeméer allahu akbar 2800 prisonniers laa la wax te 600 doo nga fa war a ne libération yi ne kaay ne ay privé de ñooy def wàllum banditisme ci lu jëm ci wàllum foncier bi la ca Dougar mar di Italie lu tolloog 159 hectares la ñu sàcc ca askan wa nag laa la wax la ilaha illallah dama ne la Dougar nga nekk ca département bu Rufisque ba askan wi ci boppam kon fukki atu yàllaa ngi nii ñu sàcc seen hectares yi laa la wax te ay société privée ñoom ñoo ko def bu ñu sukkandikoo nag ci Diop Ndour Ndiaye nga xam ne moom la askan wa yónni day waa Dougar ak waa Sébi Kip waaw nee na gis nga suuf yooyee 73 hectares la ak 86 hectares titre foncier maa la ko wax ndaw si nag la muy sàkku daal fi mu nekk ni lay mooy nguur gi ci boppam nañu di ko wax ci lii maire bu Tëngéej day di daaw na ñaa waaw daal dinay wax nag ci Baye Eli ubbil exclusif yéene kaay nañu jafe-jafe bi nga xam ne nag maanaam Baye Eli mi ngi koy dund day la maire daaw na ñaa daal dinay yëkkati 1 million teg ca kaw taabal ja te nee na dana jàppale Baye Eli dëggantaan Baye Eli ci boppam nee na maire Rufisque boobee ba may dimbali du tey parce que daaw da ñaa sama frère la ñoom Baye Eli de ku leen jàppale Sénégal gi yëpp nga jàppale moo tax tey ay suul gaz du ko teree xeeñ ak 3e mandat ak yooyu yëpp du fi am dañ naan monsieur le maire daaw da ñaa jërëjëf boo paree ma ne la alaaji tëjal bis